Mountakha bëggee yan kàddu nga ci indi ci loolu. waaw xanaa sant suñu borom subhanahu wa taala bi nga xamee ni dogal nañu mën a jëfee ndigal li di ñaan suñu borom nangu yëngu yin fii yëngu yëpp ak dal yi itam di ñaan itam ñi nga xam ne yéene nañ ko waaye ni jamono yi demee mënuñoo ñëw suñu borom fay leen yool bi te yàggal fi Cheikh Ahmadou Mountakha bu yàggee joxe ndigal ndax ku mel ne moom su amul woon lu mel nii du mën a am ndax Baye Fall yi ndigal lekk leen yëkkati te Sëñ Mountakha mooy joxe ndigal waaye nag jox ko koo xam ni ki mu toogal muy Cheikh Ibra ndigal mësta jógee kër Sëñ Touba ñëw këram lu dul ni jëfe nañ ko ba ñaaraas ko muy Serigne Amdi Khady Fall ñaan suñu borom doole ko fay yàggal te wéral ko di ñaan bii mooy mbale mu njëkk ndigalu mbale mu njëkk magam ju baax ja mu wuutu te ñu séddoo Sëñ Modou Moustapha Fall muy Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Menda suñu borom yokk ay leeram yokk ay ngërëmam waaye nag liggéey bi ñuy def nuy tey ji mooy liggéeyu buub lu gaaw ci farbakaar la am na ci nit yàlla yi ñoo xam ni balaa ñoo ak garaat yi ñuy bëgg ñaar yi dañ leen ko defloo mooy dañ leen yalwaanloo daan leen baleloo ndax bale mooy dindi tilim te islam diine la joo xam ne ci kaw cet la tege looloo tax mu fonk ko lool boole ko ci ay arkaanam fi mu toll ponk yi mënta ñàkk ci lislaam taxaara ci la bokk waaye nazaafa itam ci la bokk salawaatullaahi wa salaamu alayhi da daan wax ni na ngeen farlu ci di setal ñaari barab yi ñu ni ko ban ak ban mu ne kër gu nit ñi toog ak mbedd mu nit ñi jaar bu dee bàqee gii ñu nekk nag dafa am beneen particularité bu ci nekk mooy ñi fi nekk moom duñ delluwaat seeni kër ñoom duñu jugaat di bale duñu jugaat di bay ñoom dañ leen a batale te ni ñuy xamee ni julli ñi farlu nañu boo jubee ab dëkk armeer ya ngay xool di nga ci mën a xamee ndax waa dëkk bii ma jëm bàyyi nañ xel dee am déet ndax itam bàyyi nañ xel bataleb suñu borom am déet soo gisee armeer ya set nga gis ñu fay dugg ak génn di ko siyaare xamal ni dëkk ba ñu ngay dund xol yaa ngi dund soo ñëwee fekk armeer ya ràpp xamal ni waa dëkk ba ndax armeer moom nu mu mel ak waa dëkk ba la loolu moo tax njabootu Cheikh Ibra ndigal li lépp lañ fonk waaye day rawee fii ci bàqee ndax ku baax ku nekk a ngi fi ñu jéem a taasu nag seen barke nekk ci naaj wi tiim leen ñaanal leen njëgalal suñu borom ak yërmandeem waaye setalal leen seen barab yi nga xam ni kenn ku ci nekk mooy barab bi nga xam ne boo fi jugaatee rek mooy sa borom a woote yow ma yun faxu fi suuri waaw. jërëjëf si Moussa mu mel ni ba tey liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey mu nekk liggéey boo xam ne ni liggéey bu interfacique la. waaw liggéey boo xam ne ni ñëpp ci mën a jariñu. waaw yan kàddu ngay baaxee mbokki taalibe yi ak mbokki murid yi. waaw xanaa ñuy jéem a wuy si ci ndigal li même ñi nga xam ne baatu murid dañ koo bëgg a yamale ci ak murid noonu rek nan xam ne mboolem koo xam ne yàlla ñor na la ndigal lu mel nii su jógatee ci nga bokk. soo xoolee déclaration safar gi Sëñ Mountakha da cee wax ni màggal gii ñu dëgmal na ci waa Sénégal yëpp du mbirum mbolit yëpp waaye mbirum réew mi yëpp la ñoom Sëñ Tuubaa seen ngañaay la maanaam ñoom ñoo ko am ñoom kon lépp lu mu woote te sëñ bi lu muy woote du génn yàlla loolu ñuy seetaan ñëpp ku ci mas a gis benn woote ku fi nekk Sëñ Tuubaa wala jëm Sëñ Tuubaa woote bu jëm ci bakkan wala mu jëm ci àddina kese wala mu jëm ci bànneex kese na wax alali Sëñ Tuubaa fu neex yàlla rek lay jëm ndigalam itam fa lay jëm kon saa su ndigal liy jugatee dañoo bëgg mbooleem koo xam ni xam nga ne yàlla day fay ëllëg nga ñëw di ci sonn danaa koy faral di wax ngir jariñ ci ñëpp rek am na ci yenn xeetu bàkkaar yoo xam ni toroxlu gu mel nii rek mooy bale ak buub moo ko mën a setal bu dul nit yàlla ku rëy koo xam ni mën naa gis fa roog a sampe ruux ak texeeri googu fa mu sampe muy ruux ak mooy googu mu ray ko ci azkar yu mu lay jox wala ay limu lu mu lay jox ci xaside wala alquran wala ay rakkaa yu mu lay julliloo wala nu mu ko tàggatee gën na cee gaawee moom ñëw ci liggéey boo xam ni day wóor ni yàlla rek a tax sidit googu nga xam ne moo la sonal moo xam siditu ko mooy la wala mu yóbbu sa bakkan ci yeneen yi ci des yëpp yooyu yëpp lu mel nii tey ji ñaqal nitu yàlla mën na ko ndax da nga fiy ñëw ngir punir sa bopp ngir xam ne man dama yayoo tey ñaqal lislaam génn sama ñaq ci lislaam ngir punir sama bakkan ci mooy gi ma daaneel loolu moo tax bi Sëñ Saaliw wootee Xelkom 1991 am na ci maam yoo xam ne xam nañu seeni cosaani sët taawi sët yi seen cosaan sellul dañee na yebal ngir ñu dem liggéey ci liggéey ba waxuñu leen ko nag direct waaye yebal nañ leen ngir buñ fa demee sidit googu nga xam ne tey ku judduwul ci yoon wi lislaam tëral sidit googu mooy nekk ci yow te man laa delloowaat lool ci caaxaan wala suufee wala sàggan sidit googu liggéeyal nit yàlla ci toolub yàlla dana ko lakk ba sidit ga jeex moo tax Xelkom googu ñu bari di ci ñëw kon ñeen ñi nga xam ne bakkan sonal na leen saa bu ngeen jógee ci ak mooy daanawaat ci su ngeen ko jégguloo tuub ak yooyu yëpp du tee ngeen daanawaat ci
daa am situtu mooy guy dund ci yéen goo xam ni lu mel ne raxas fomp fobeere gi ci nekk moo koy dindi ad'u rabbakum tadarruan wa xufiya lii nag tadarruan la xufiya la mooy ak suufal la ak woyof lu ndax lii kuréel du ko man bari nañu bale si fii ñoo xam ne seen buntu kër sax duñ ko bale seen buntu nekk duñ ko bale dañuy bàyyi soxna seeg yooyu bale ko waaye tey jii ndigal lee tax ñu nangoo ñëw ñoom di laal seen loxo ak mbalit mi di tonni di bay di dajale di sotti ndigal lee tax kon ndigal lii lépp la man kon yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ndigal lii ndigalal yàlla la Sëñ Muntaxa dañ koo jottali rek jërë ngeen jëf. waaw mu mel ni ba tey Sëñ Muntaxa bi mu joxee ndigal li Sëñ Amdi Fall mel ni njaboot gi yëpp wuyu si nañ tey fii ci Bakhiya. waaw dëgg la ñii ngay si ni ñoo njabootu Cheikh Mame Mbaye Lo dafa bokk nag ci kudd yi njëkk yi ñi njëkk a ànd ak Cheikh Ibra daanaka sax looyeen bi njëkk a doon Baye Fall moom bu yeboo ñu ni Cheikh Mame Mbaye Lo la ndax looyeen yi waa kër sëñ Siré Lo Sanna sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak ñeneen sëñ Baara Lo Berkom ñoo ñëpp ñëw nañ ci sëñ Tuubaa moom looyeen yi séddu nañ ci Cheikh gi waaye sëñ Mbaye moom moo ànd ak Cheikh Ibra bi sëñ Tuubaa yeewee Cheikh Ibra fii ci Bawal jox ko ndigal mu dem jëm Ndar ca la ko fekk dëkkam bu naan Ndóobloo mu ànd ak moom Gànjool ànd ak mbooloo ma bari tabisi ci biir yoon bi boobaak léegi nag amul leen ndigal lu ñëw kër Cheikh Ibra lu dul ni kër sëñ Mbaye Lo teew nañ maanaam mosuñoo absenté ndigal bañ ne ko ba xel kom ye jiitu ak carrière fa lañ doon ngéntee seeni tu tànk di ko fa tuddee di fa tabaski di fa korité ba keroog ndigal liy jeex rek mosuñoo mooy ndigal te ndigal lu mës a jógee kër sëñ Tuubaa itam yendu ko kër Cheikh Ibra bu fanaanee kër sëñ Mbaye Lo bu ñu xëyee itam dañ ko jëfee loolu nag moo waral njaboot gi yëpp takkutoo bàyyi ko ci gox yu wuute donte nag sëñ Mbaye Lo moom ma nga Cees moom waaye fii Touba rek dafay bari ay jëwrin yoo xam si liggéey bi du leen raw mukk waaye bu dee liggéey boo xam si dafa aajowoo mbooloo mi yëpp ñëw noonu la ñëpp di takkoo góor jigéen mag ndaw fas yéene ñëw jëfe ndigal yi ndax moom dafa waxoon ne ñett yi mooy baaxu kër gi bu leen ko fakk mooy ku fi gane àddina nañ ko jàngal alxuraan bu ca jëlee wàllam muy jàng mbindum ku tedd ki la ca topp mooy bu sëñ bi wootee ndigal muy wuy ji ndigal ñett yooyu moom nee na sax leen ci mooy pakk boo xam ne bu ngeen ko watee nu fàtte leen moo tax kër sëñ Mbaye Lo la tàmbali ci liggéey bi muy raay baak carrière baak jumaa jeeg lépp ba tey jii liggéeyu mbale mi ak korité yeeg tabaski yeeg addiye yi ñoom dara du romb lépp dañ koy jëf kon ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha Lo ndax Moustapha jiite fii ñoom ñaar ñëpp suñ moom Moustapha Fall lañ leen duppee kon nag bu Cheikh Mouhamadou Mountakha nekkee ne Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk nii mais Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk nii ndigal du takk ci diggante bi dana yomb xanaa man nag ñaan mi nga xam ne as Moustapha laa man ma barkeelu ci minal Moustapha yéen it axyaar jërëjëf waaw dëgg la loolu ak cant la bu baax ndax Sëñ Amdi Khady Fall ku ne xam ne Chérif Assane Thiès day dëkkub Cheikh Ibra boo xam ne taawi Cheikh Ibra yëpp a fa newoon tool ya fa jiitu tooli góor ya lañ koy tuddee Cheikh Fall baabu muy dina sanc ko te Cheikh Ibra li mu bëggoon mooy sax Thiès da ilaa macha allah waaye loola nag ndigal ko dabaat muy bi Sëñ Tuubaa ñëwee njaareem la ko woo dëkkal ko Màkka looy waaye fa la am ñetti pénc kaw Sara nga fa kër Cheikh nga fa Medina Fall nga fa kër gi mu njëkk a am ñu koy tuddee kër mag moom Thiès la ko am muy kër gi nga xam ne ku mas a nekk xalifa Cheikh Ibra fi nga daa gàmmoo kër googu Cheikh Ibra ko moomoon ci nekk dëkk na fa itam at yu limu am nañu wax ni 1906 dëkk na fa lañ ko utal ba 1915 gi muy ñëw njaareem loolu yëpp danay dem Ndande di dem Ndar di dem Dakar waaye Thiès mooy base bi kenn ku nekk fekk nga ko fa sëñ Moussa Ka fekk na ko fa kilifa yu bare fekk ko fa muy këram googu nga xam ni ba mu waxee sëñ Mbaye Lo ni ko nañ ko jëndal ba noppi ban ko jëndee da ko wax ni ko sëñ Mbaye tubal ci suuf si indil ma ban tubal ci suuf si indil ko mu ne ko ndeke di nga fuural waaw maanaam ndekete sab gis neex na ndax fii nga ma jëndal ni xasaa inu rahmati rabbi fi la tiim te loolu nag am na kilifa lislaam gu mag goo xam ne ku siiw la daa waxtaan waaw nga xam ne am na bis muy seet ci ab taalibeem ñëw jaar ci raay bi noonu mu ne ko kër gi de soriwul nii mu ni sëwër bi kon na nga raam ndànk topp ñu doxaale bi ñuy dox mu ànd ak taalibeem boobu ñu jéggi biir kër Cheikh Ibra googu jéggi penc mi muy dox bu teey moom kay jiit nag moom day waax waaye su waaxatul taxawaat xaar sëñ bi ban génn penc mi mënu ko fii nga ma jaareel nii ku fi nekkoon mënu ko fii de pencum Cheikh Ibra la mun ko loola mën a nekk ndax damaa gis kuréelu malaayika yi ni ñu kuréelee nii ngir di màggal bërëb bi ni ko yow sax yaa ngi leen xëpp suuf waaye man sama dox gi ma doon dox tenkam kuréelu malaayika yooyu nga xam ne ñooy wattu bërëb bi laa doon bañ a xëpp suuf kon loolu doy na ni xadaa inu rahmati rabbi Cheikh Ibra nee na xomb la Thiès la tiim wax nag ni moom fii ko sëñ Mbaye Lo jëndal nii keroog jumaay Tuubaa fi la daanu si
loola moom mbir la. waaw si Moussa kat fi nga duggee dafa am solo lool. ndax ku ne xam ne ni Cheikh Rafal bi mu ñëwee Thiès. Sëñ Mbay da ko dalal. ndax ku ne xam ne ni bi muy dem Ndar jaar Gànjool googu. fi la Sëñ Mbay jaayanteeg moom. ci jaayante googu nga xam ne ni ñëpp xam nañ ko siiw la ndax waxoon ne dafa jëmoon ci ku tedd ki waaye bi mu gisee Cheikh Rafal daf ne kii de néew ma mooy ko taal ba waaye mooy matt ma taal ba. ci la jaayanteeg Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal yabal ko Thiès. bi Cheikh Rafal ñëwee Thiès moom ab diir la fa def waaye wax nañ ne Sëñ Mbay da koo dalal. waaye wax nañ ne fii ko Sëñ Mbay dalaloon. dafa toog ab diir mu ne Sëñ Mbay fii de jënax iblis dañ maa sonal. dama bëgg nga wutal ma feneen foofu nag la bëgg nga falan fàcceel moo ko diggante boobu. dëgg la Cheikh Ibra imaamu dahri la. mooy laataa nit ñi yeewu ci lu baax la ci yeewu moom. mooy bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa sax am nañu jàppoon ne kii li muy def yëfi nitewtiku la. ndekete boobu xam na ne kii waxtu bu ko waaye defal man cee góobe àdduna ak alaxira mu farlu ca loola farlu gu wér. kon gis-gis bi moo neex. mooy ba muy xam moom Sëñ Tuubaa booba nekkagul bàyyi Sëriñ Fàllu nekkagul bàyyi Sëñ Saaliw nekkagul bàyyi Sëñ Moodu Mustafaa demagul ci géej gi amagul dëkku boppam mu xool ko xam ne kii kuy séddu ci suñu borom moo lay sédd wal yawma billaahu yu'in man saa ahu wa feexadi yeewoom googu nag mu xam gisoon na ni Médina Fall mooy pàkk bi ko suñu borom tànnal moom mu war faa nekk moo tax ba mu ñëwee fa ko Sëñ Bayloo daleel itam da ko wax ne ko nañ gën a dàkk jege penku bi ndax fii gànnaxi iblis yi damaa sonal ndax foofu ku ne xam na ne ci Thiès foofa mooy ville bi danse ñi nekk fi hôtel yi wër ko école yi col gu bon geeg yooyu mu tànnoon nag ni ko nañ tuxu waaye bi ñu tuxoo gis nga fi mu tànn nee na ko fii nga tànn moo baax ndax xaza inu rahmati rabbi ca kaw asamaan xomb la ko tiim loolu nag aw waxin la xomb la fii la tiim loolu nag tax na bi fi Cheikh Ibra jógee itam ñii féete la njaboot gi kenn ku nekk ci pàkk yi pàkk bi moom dafa mel lañ ko fàtte woon féetewul woon mooy première këru mag moom gi nga xam ne moom Cheikh Ibra moom la am kon xamoon na ni moom première këru mag moom Thiès la koy am moo tax mu ni Sëñ Bayloo nag nañ daal di dàkk penk bi ñu jëndal ko fa nag lii ñu ko fa jëndal nga xam ne titre foncier la moom Médina Fall waaye nag mu bàyyi jullit ñi dëkk ko loolu gis bu neex la ndax gisoon na ni maanaam am na sax bi muy jënd gaa yi di jënd ba indi mun leen indi waat ngeen xaalis de mënoo ngeen a jënd ba ca mënoo ngeen a yëngu baa ngi ca xel ga fekk booba am na benn diggante boo xam ne tool bu nu bàyyi la diggante boobu nag xëy na nasaraan si moom lañ mujjee jënd def ko doomu bës ko waaye bi ko Sëñ Bayloo jëndalee kër gi nee na ko kër gi xool naa lépp baax na lenn rek de moom a ci jaaxal mooy yëngu gi suñu wet waaye yëngu gi duñu yàqal dara boobu semaine de fer lay wax ndax kër Cheikh Ibra gi ak semaine de fer dara dox si nee na ko ab yëngu rek ma fi jaaxal waaye yëngu boobu moom ginnaaw lu dagan la duñu yàqal dara waaye nag yëngu baa nga ca xel ga moom xëy na kolos boobu nga xam ne centre doomu bës ko amoon na ko fa Cheikh Ibra gisoon na ko waaye nag ñoom itam ban ñëwee nekk ak Cheikh Ibra lañ bëggoon amuñu ko ndax lañ bëggoon mooy xëy na màng lu bare bari ci biir lislaam yóbbu ci diina jën ne waaye loolu mujj nañ caa sooy organiser nañ ay kermesse organiser nañ ay championnat organiser nañ ay benjamin mineek nga dem football jox la moyen waaye teewul ndaw ñi tey boo demee dañuy takk seen digg ba mu dëgër ñoom ñëpp ñu genn wàll gi nga fa doon jaar di football yëpp ñu ngi fii di liggéeyal Cheikh Fall ba muy dina mooy Cheikh neen leen du ngeen nangu kenn te danaa jëlee ci yéen ndax bàyyi na fa ñoo xam ne ban ñëwee ay missionnaire la ñu woon waaye bi ñu ñëwee dëkk biir Médina Fall gis si kar si gis jëf yu baax yi dañoo mujj dugg ci biir lislaam kon loolu mooy nga ñaayal Cheikh Ibra waaw jërëjëf si Moussa amati na solo lool kon jërëjëf ci kàddu yi am na solo lool